asalaamaaleykum sëñ bi maa ngi ziar ñëpp maa lay nuyu di la ziar di rafetlu sa teewaay fii ci Tambacounda ak wax dëgg yàlla ak bi nga déggee lii mu métti la trop comme ni mu méttee ñëpp noonu la méttee ndax lii dañu am problème boo xamante ne fii ci Tamba mu nekk problème bu doy waar bu métti trop nag problème boo xamante ne ay jirim ñoo ko moom wax dëgg yàlla seen ndey dee seen baay dee ñu dëkk fii ci Tamba juddoo fi yaroo fi màgge fi ñu néew doole lool nag nekk ay jirim nekk ay jàmbaar seen ndey dee bàyyi fi ay place fii ci marché Tambacounda place yooyu seen ndey doon ko luwe bi seen ndey dee tey jii man maa taxaw ne leen comme dafa sama yaay dafa làqu place yooyu dee leen ko luwe te sama yaay da ko doon luwe boobu ba tey sax ma leen kon ne leen di ko luwe chaque fin du mois ngeen fayeeku ndax boobu ñeewante naa ak samay rakk awma lu ma leen jàppale man leen boo leen ko fayeekoo dee leen ko fayee courant ak ndox donte miraasaguñ sama yaay waaye ñeewantal naa ak samay rakk sama yaay lam manoon mënuñu ko te ay ndaw lañ ma jël sama engagement laajuma ci kenn ndax ñeewantal sama rakk gi ma leen ñeewantal ndax mënoon naa bàyyi amu ci sax droit waaye ñeewantal samay rakk moo tax man leen dee leen ko fayee courant ak ndox ndax mënoon naa leen bàyyi ñu koy def ci compte wala ñu koy def chaque fin du mois ñu waxtaan suñu biir ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay waaye dama leen ñeewantal te awma lu ma leen jàppale te dëgg yàlla ma wax leen loolu muy sama caatu yaay bu góor moo nekkoon ci kër gi boobu sama ñaari frère dañoo tukki sunu mag ak sama rak bu góor bi toog kenn sunu mag nekk Espagne ci ki nga xam ne ci laa topp nekk Espagne ki ma topp mi ngi ni nekkoon Maroc moom mi nga xam te ne moo fi nekkoon góor ci kër gi mu nekk ci kër gi nag wax dëgg yàlla yor soxnaam ak ñaari doom yi ndaw ci kër gi nekk soutien de famille yor kër gi nag deful dara toog ci kër gi lu mu am def ko ci kër gi dem ba am ay bor ci marché bi parce que ci marché bi la nekk yor fa boutigam doon jaay alimentation mu am ay bor ndax kër dafa metti ndax dafa nekk ak ay magam ak ay rakkam ci kër gi te lépp moo ko engagé wax dëgg yàlla mu metti torop nag mu am ay bor au ma sax droit ne ko lii def ko ak lee waaye ba tey ma ñeewantal ko rek ne ko place bi benn bi su ma sañoon nga jaay ko comme nga am ay bor bañ lay waaj a yóbbu ci yoon te as gor nga te kër gi moo la ko teg maa ko wax loolu te awma ci sax droit ndax alali jirim la ñëpp a ko bokk dañoo waroon toog ba ñu miraas ñu boole lépp bu ñuy jaay ñu xam nu ñuy def ñu xam waaye comme ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay rek ba tey ma yërëm ko mu metti lool ndax awma lu ma ko jàppale te sunu mag ja tukki du moom mooy jàppale kenn ci kër gi ndax ku daan koo xamante ne mos a jàppale ndeyam kooku du jàppale ay rakkam problème bi mooy sama rakk ji bi mu jaayee place ba dafa jaay place bi fay bor yi beneen place bi ñu konne di ko loué sama mag ba nekk Espagne dégg loolu ñëw Sénégal sama yaay ngi gaañu 2015 moom mu ñëw 2020 bi mu ñëwee daal ne dégg naa jaay nañ benn place cantine bi xale yi ne ko waaw mu ne bi ci des loué leen ma ko génne leen luwaas bi ngeen loué ma ko ma dafa chargé sama jabar ak sunu benn rakk bu jigéen mooy kii toog sunu rakk bu jigéen bi ne ko déet man bu ma chargé ndax man nga maa defal fukki junni bu ëllëgee foo taxaw ne defal naa ko 10 millions xam naa la xamante nañ la su ma sañoon damay wut sama prêt bopp chargé la sama bopp ndax borom jom la mu ne comme demee na noonu li muy doon xale borom jom la mu ne comme demee na noonu léegi luwee leen ma ko ma chargé ko sama jabar sama rakk bii topp ci man moo bi tam ñibbisi na jógee Maroc daan na ko déedéet man duma laaj benn engagement duma laaj kenn damay jël sama engagement bopp duma laaj kenn yow sunu mag nga sa jabar sunu jabar la kenn du ko luwee bu dee sa jabar ko soxla jëlal nga chargé ko sama rakk bii wax ko loolu bi mu ko waxee loolu ci la jotee place bi mooy 2020 2021 la commencé di jaay ci la soog a am carnet mairie di fay noonu la jotee ci place bi mu jotee place yi li ma gën a métti nag ba métti ma ba waral ma bàyyi sama njaboot ñëw toog fii xale yi dañoo toog di jaay ci sama buntu place yaay ndax taabal boobu la sama yaay mas di jaay place yi mu luwee ko xale yi toog rek auto police wàcc joxu leen plainte joxuñu leen dara ñëw rek ne ko dugg leen ci oto bi sama rakk ji woo ma ne ko lu xew muy lox ma ne ko lu xew mu ne police dee ñëw lu xew ma ne ko police lu xew dangaa rey ni loo def mu ne ma defuma dara xaw ma ay waay lii la ñëpp a ngi taxaw rus naa am naa gàcce ma ne ko bu dugg ci biir bu dugg ci oto police mukk mu ne ma
ñi ngi nii nu may def ma ne ko joxuñu la plainte mu ne ma déedéet ñëw rek ne duggal ma ne ko jëlal moto nga dem waaye bu dugg ci oto bi comme demee na noonu mu daal di dugg dem police ma am kilifa gu ma woo mu ne ma lu ñu def ma ne ko nee na deful dara de sama rakk ji dem bi mu demee ñu ne ko toogal xaar commandant mu ñëw mu toog xaar commandant mu ñëw commandant ne ko seen mag jooju dem nekk Espagne moo ne place bi place am la te da ngeen taxaw toog ci buntu bi di jaay te da ngeen di déranger jabaram bi ci biir ma ne ko allahu akbar lii la wax ma ne ko place bi bu ko moomul moom bi mu fi nekkee sama yaay di dund du luwe moom daa luwe sama yaay luwe ay kantinam man de place boobu moom xanaa amoo fitu dem di luwe sa yaay di ko luwe te sa yaay ba muy dund mu soo ko may téeméer doo nangu loolu ma ne ko loolu lan la kii daal di xam ki muy liggéeyal ngoon daal di ko jël si indi ko ci këram taaral ko kilim sama beneen rakk ne comme place ba kenn nekk foofu wóorul mën nañoo sàcc bagage yi xaaral ma dem toog fa sama beneen rakk ñëw toog ci place bi police defaat geste boobu ñëwaat ci saase ne ko ma ne nga jóg place bi wala ñu yóbbu la ak bagage yëpp nag kooku ne leen ray leen ma sama buntu place yaay ray leen ma waaye fii du ma fi jóge ñu wax ko kooku jëlaat moto wax mu woowaat ma ne ko jëlal moto ta dem ma daw jël cette place ñëw na cas bi mi ngi bëgg a critique lii de mi ngi bëgg a ëpp bi ma ñëwee Tamba xale yi ca mairie ba lañ toog ñu ne ma ñu ngi mairie ndax man boobu dama doon def sama plainte ndax lépp fi la ma fekkoon ndax place yi bi ñu koy dagg sunu papa wuri mi nga xam te ne moo nekkoon maire Tamba mook sam papa dee rek moo leen tàqale kay fi ñu teg ni sama yaay moo ko moom kii taal jaayoon sama yaay nga xam ne moom moo gañewoon marché bi moo jaayal mairie moo tabaxal mairie patul laggiwul dara joti ko macha allah mi ngi fi deewul dara joti ko macha allah mi ngi fi moo jaay sama yaay cantine yi bi coow li bare man joxe naa ba déggante ak moom mu am mer lool nag bëgg a ñëw jóge Dakar ñëw Tamba ma ne ko papa mu ne ma ne ko kilifa nga te Tamba dafa sori te yoon bi neexul bàyyil ma dem rek xam naa li du kaa bu garaaw su ma demee ñu waxtaane ko sunu mag bi ñëw porté plainte avant ñun ma fekk porté woon naa plainte bi ma ñëwee ndax bi ñu demee mairie ñu waxtaan ki ko defaroon attestation bi ma vérifié ko mu nekk attestation yu faux ma ne la attestation bii la ñu wax ñu ne kayit yu leer la am ba tax mu def loolu ba tax ñoom ñëpp ne moo am kayit attestation yi nekk cachet yu faux ma tee lépp ndax lépp laa filmé ndax dafa yore affaire yi ma photo ko tee ko ma ne ko jox ma ko mu ne bu ma tëjlu sama carnet yaay ya sama yaay doon fayee ba 2015 bi mu wàññi ko mu bëgg koo jël ma ne ko jox ma samay carnet yaay mu ne ma dama leen di jàppale rek ma ne ko déedéet ki nga jàppale mu ne ma ne ko mi ngi noonu mu ñëw sunu kër moom Mamadou Diop Seck ñëw woo ko haut-parleur def ko haut-parleur mu ne ko lii waxtaanu famille la waaw man de gis naa si fond dossier yi ñaari tur mu daan ne ko man de benn tur bi laa moom benn bi sama yaay waxoon na ko changé sama benn rakk bu tudd Khady Mbow waaye xaw ma lu ko fa def waaye benn laa moom mu wax ko sunu biir kër mu ne ko fan nga nekk ci kër gi mu ne ko dinaa la waat ci kanam mu ne ko ñu dem mu ne ñu dëggal ko ne ko yaa nekk ci fond dossier yu Tamba yi ma ne ko loolu de bu xaw ma nu mu fa nekkee de waaye kayit yii mu ne ma ne ko du kayit ba keroog ñuy loolu du kayit yi nga xamante ne moo valable ndax ki jaay sama yaay mi ngi ni CD mag yëpp toog dara joti ko moo tabax marché bi lépp mu wax ma ko ma ne ko man xam naa ci dara ba ci maçon bi ko tabax te sunu frère bi nee na moom moo tabax nee na moo jënd ay briques moo tabax te c'est faux ki tabaxoon gagné marché bi projet bi contre kii am yëpp contrat am yëpp a ngi nii ñu yore am nañ papier yu valable ndax ki ko jaayoon mi ngi fi waaw kayitam ak lu mu ci mënti def ñun lijjanti ndax ñun li ñu xam rek ak li ñu gisoon te loolu man yaakaar na ne loolu mooy dëgg te loolu mooy dëgg ndax magum jëmu moo ko jaay sama yaay moo tabax marché bi moo jaayal mairie moo tabaxal mairie ñu jaay leen doole nag sama rakk ji nga xam ne gor la mu ñëw tey ne place yi mu jaay moom place bi def lu ko neex avant loolu dafa ubbi groupe WhatsApp wax yëpp a ngi fii menacé ñu wax ñu lu ko neex ne man lu ma bëgg ci dëkk bi dama koy am lii koy firndeel mooy keroog ba ñuy jël si xale yi marché kenn jox leen plainte dañoo ñëw foofu ne leen far force dugg leen ci oto bi Sénégal plainte ba ma déposé tribunal ma bàyyi ko fi bi mu ñëwee dafa njëkk a déposé plainte bi mu ñëwee dafa déposé plainte ma dégg ko ne sama petit frère bi dama nga jël plainte yi kii nga dem police ndax defaloon naa ko procuration ba mu ñëwee da koo teg 3 jours mu teg la di dem police nangu ñoo jël kayit ba ma mer man mii
ma bindu lettre cour d'appel bu Dakar bi may ñëw ma indaale ko ba ma fa jógee jaar naa ci tonton Sadex Transjup ma expliqué ko cas bi yëpp mu am lu ko métti mu ne ma commissaire ba fa nekk ku baax la soo egsee ñëwal dinaa la boole ak boo ma woo ko mu recevoir nga wax ko lii wax dëgg yàlla bi ma ñëwee commissaire bi nekk ku baax nag commissaire bi nekk ku baax ku tey mu dégluñu bu baax a baax ak kilifa gi ma àndaloon wax dëgg yàlla boo tax ma téye lettre bi ñu ma bindaloon déposé wu ma ko dégg nga bi ma ko dégloo ma woo ki nga xamante ne enquêteur bi ne ko yow numéro bi yëg bi lu tax jëlal loo ko mu ne ah man gisum kii mosuma kaa gis ma ne ko mosoo maa gis waaye sama rakk ñetti fan ci yàlla mi ngi fi yendu te procuration laa ko defaral mu ne ko jël ko ma ñëw di ko jox mu ne ma carrément lii mënaguma laa jël faaw ma pare ci bu ma dun mbaw parce que lii c'est largement ma ne ko ok comme commissaire loolu la ma wax rek moo tax ma ñëw wax la ko man am naa temps maa ngi lay xaar 3 jours ñuy enquête xale ba ay 20 heures ñu nekk ci police Tamba sama ñetti rakk yi xamuñu police xamuñu dara di leen enquête ci xale yi ci biir enquête bi nee na mu ci boppam ci boppam kañ ngay ñibbi Modou Mbow ne ko le 28 lay dem mu ne ko balaa boobu dinaa boucler dossier yi jox la say kayit tëj sa rakk ji barki Mouhamed tëj sa rakk ji te noonu mu ko waxee noonu la ko defee barki démb sama rakk dañ koo woo ay 16h añut mu woo ma téléphone boobu ba tey maa ngi fi toog bàyyi sama njaboot gu sew ndax xale yi ay jàmbaar lañ xamuñu dara liggéey rek lañu xam ba sama yaay dëddoo ba tey liggéey rek lañu xam toog fii ci Tambacounda boo duggee suñu kër amul ku leen xamul fii tey marché yëpp a taxaw tey ak télévision yi ñëpp a taxaw parce que xam nañ liñ nekkee fii dëkk pour taxaw seen ginnaaw mu woo ko téléphone ne ko kaay wuy si ma sama rakk woo ma ne ko ah demal nga wuyu ko 16h añul sax ba tey mu dem wuyu ji ko mu ñëw ne ko procureur nee na naa la arrêté sama rakk woowaat ma ne ko arrêté mu ne waaw ma ne ko toogal mu toog mu nekk koo xamante ne soutien de famille boo xamante ne wax dëgg yàlla liggéey rek la xam noonu la bàyyee place am kenn tëjul place am mu toog fa tëjuñu place joxuñu ko këyit joxuñu ko dara ñëwal wuy si rek ci téléphone la ñëw defeere nañ ko mu nekk soutien de famille ñu ne seen mag gi nee na dafa jaay alalam te c'est faux man yàlla rek laa gëm yàlla laa yaakaar te lii ñu def nii wax dëgg yàlla lu ma naqare loolu naqare ko waa Tamba kenn xamul nu mu toll ak ñëpp ci àdduna ndax lii niru na jaay doole ndax la mu waxoon ca audio ya mi ngi ni toog dafa ubbi groupe nee na lu mu bëgg am ko te li mu wax moom da doon dute am benn place léegi nee na ñaar yi la moom te bi ñu jaay bi sama rakk ji jaay day tëj sama rakk ji ndax alalam la jaay te sama alali nday la te sama yaay kenn mi daa sa gub jabaram a ngi nii toog am na ñaari doom taawam sëñ Xaarim lañ ko tuddee sëriñ Touba lañ ko tuddee ñaareelu doom bu jigéen sama yaay la ko tuddee moom nag jooyloo sama yaay guddi jooyloo sama yaay bëccëg sama yaay ko paasal sama rakk ji mu tëj moo ko jox agent de poste keroog ba muy dem Espagne barki Mouhamed mu ñëw nag am een ci moom ndax sama rakk jooju moo yor kër gi te moom musta def dara ci kër gi dem na même pas 3 mois muy jàppale ay doomu aadama sama yaay di ko yëg nan ay man kii du ma jàppale man mii di ndeyam te maa def lu tout foog ne na jàppale ay rakam sama yaay di jooy ba tension monté ma ne ko yaay bàyyil kii samba alaar la bàyyi ko am nga yeneen doom te ñaan nga yàlla ñooñu dem jàppale sama yaay jooy barki mu xamel ba tension monté sama rakk ji nag boo gisee ma ñëw taxaw di leen taxaw leen wàcc sama njaboot xooluma sama njaboot as góor la jaamu yàlla rek la xam ak julli ak liggéey moom mu ñëw uniquement pour xeex ak ay jabaram toroxal leen fii ci digg Tamba fii ñu juddoo fi ñu yaroo fi ñu màggee mu suñu leen dëkk ci dara ñàkk fayda boo defoon tey dugg ci dëkk bi nga ne diw xam nga ko diw xam nga ko billahi wala sa yaram dina daw ndax xale yi liggéey rek la lu ñëpp xamee jom fulla ngor sàcc ñu fenu ñu man mun naa toog 3 ans du ma teg sama tànk fi ndax sama xel moo dal ci ñoom bu fekkoon xale yu ñàkk jom lañ barki Mouhamed du ma fi teg sama tànk sama rakk ji bu fekkoon xale boo xam ne bu dëng la buy sàcc mbaa muy tux mbaa muy def lu bon barki Mouhamed du ma fi teg sama tànk barki Alaaji Fall mi ma yaakaar waaye jaamu yàlla ak liggéey rek la xam jàppale ay magam ak ay rakkam amul xarit amul àndandoo boo taxee ca marché bi tey jii billaahi di nga xam ne ñun man dama naan xale yëpp ne man kii mooy suñu wàlliwu néeg ki nga xamante ne nag dafa ñëw ñoo bokk ndey ak baay
waaye man du ma waxal nit lu ma xamul du ma ne gis naa yàlla te gisuma yàlla ñoo bokk ndey ak baay maa topp ci moom waaye day xeex ay famem barki Mouhamed néew yàgg naa def lii toroxal na sama yaay guddi toroxal sama yaay ba ci sama yaay moo ko jox paas mu tukki Espagne sama rakk ji mu tëj lu tey moo ko jox argent de poche suñu justice nag wax dëgg yàlla ñun am nañ ci ñoom confiance te dëgg rek la yàlla bëgg te dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj te dama bëgg ñu topp lii ba mu sës bu dee moom moo am dëggee yaay na jël ñu bakkook suñu borom te xam ne yàlla day atte te yàlla ki nekk ci dëgg rek la àndal. damaa yaakaar ci sama xalaat bu gàtt sama njàng soriwul waaye damaa yaakaar ne bu problème famille amee damaa yaakaar ne bu ñu dégloo kii war nañoo déglu kee ci li ma yaakaar sama xalaat bu gàtt waaye bu ñu dégloo ñii xale yi ñetti xale rek ci famille te famille la mu bokk benn affaire war nañoo mën a déglu famille bi yëpp ñun de buñ koy plainte moom la ñu plainte contre famille bi yëpp famille bi yëpp ñoo ko plainte contre moom kon dañoo war a déglu ko waaye moom dafa ñëw plainte ñetti xale yi gën a faible xam ñàkk a xam problème mu dugal leen plainte leen kenn ki bañ ko yóbboo di ko enquête amul dara day jooy rek naan sama yaay xamul dara xamul sax lu muy wax ndax mosuñoo taxaw police bañ juddoo seen ndey ak seen baay ba tey xamuñu dara ku xamul dara ku góor gi jooy la doon def ndax wàlliw la barki Mouhamed te pourtant xale yi sax ñu ngi liggéey am nañ luñ jënd nag waaye mburoog lépp da koy indaale as góor la mu toroxal ko humilier ko te deful dara alali ndayam la mu ne ëlbatiku benn la doon yóotu far mu ne ñaar yee yaay moo ko moom looloo ma naqari ma bëgg nag suñu justice nañ def seen liggéey wax dëgg yàlla as góor lañ téye barki sëñ Bambu wàlliw lañ téye sunu néeg ba mu daj moo ci gën a wàlliwee barki Mouhamed xamul lee man dem ba tey sama tension dafa man sama àdduna dafa yàqu lijjanduma sax samay doom yi ma jur ndax as góor lañ téye te yàlla xam ne yàlla mi ñu tiim yàlla xam na ne sunu waajur wu jigéen moom lii fa mu jëlee nag kayitam moo xam waaye yàlla dëgg la bëgg te dama bëgg lépp ñu teg ko ci dëgg ñëpp a ngi taxaw nag tey jii boo taxawoon tey jii ñëpp a taxawoon tey pour def def marche ci dëkk bi kon ngeen xam ne dëgg rek mooy dëgg Tamba ba mu daj ñëpp a taxaw pour ñu def marche parce que lii du dëgg du yoon lii mu def ba pare na mu waxee woon ak kii bi ne ko dinaa ko tëj ca ngoon nga mu jël biisam di dem Dakar nee na suba lay dem Espagne tëj lu sama rakk di dem dafa ñaaw te dafa yomb ma bëgg fii sabilillah li tax ñun ñëpp ma ñëw toog ak sama rakk yi sama mag bu jigéen mu ngi ci kër gi dafa jooy ba feebar sama tante jóge na ba Makka amul 40 jours jóge Dakar taal otom ak doomam ñu ñëw famille bi ñëpp préparé di ñëw parce que dafa metti ñu tëj asgor boo xam ne liggéey rek la xam jox ay mbokkam demul dikkul ñu bàyyi ko muy dem waruñu koo seetaan muy dem nañ ko dégluñu man loolu laa xalaat mais bi loolu amee sax woo nañ enquêteur bi sama téléphone la ñu woowee enquêteur bi ne ko mi ngi dem mu ne loolu mënu ma si dara sama rakk bii moo ko jël téléphone ma ne ko waxal ak moom mu ne ko man ñu ne mi ngi ne ci bis bi dem mu ne mënu ma si dara loolu lu ñu metti la wax dëgg yàlla man lu ma metti la ba ci kanamu yàlla ba ma juddoo ba tey musuma taxaw ci police yóbbu doomu aadama xalaatuma lu mel noonu jàmbur sa ñaanuma yàlla yóbbu ko ci yoon waxuma laa ko ma bokkal nii mu def rakkam yi ñun ñëpp la ko def ñun ñëpp la ko def ma bëgg nag suñu justice bi nga xamante ne wax dëgg yàlla am nañ ci ñoom confiance trop ñu ma bëgg ñu doxal liggéey loolu rek lañ bëgg